auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare waaye di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Abdou Salam Diène di ko ñaanal sunu borom yàggal ko bi déwéral ko waaye noonu lay def di ko ñaanal Cheikh Abdou Khader Diène di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi déwéral ko mbokk yi sunu vidéo tey nag ñu ngi ko def mu jëm ci sant mboolem ñi nga xam ni ñooñu daan topp ci sunu site bi di Daara J TV Mboro ndax naafile yi nga xam ni diggoon nañ leen ko yépp ci koor gi doon leen ko andil waaye gis nañ bu baax a baax ni nga xam ni noonu la ko mbokk yi yittewoo woon ba ñu defoon ci jéego bu am solo ñu ngi leen ci sant bu baax a baax di leen gërëm waaye nag dina wax ni fan yi bu ngeen gëjee gis ñuy dugal yenn émission yi danoo nekk ci benn wàccaay bu am solo muy ziyaaru Mboro bi loolu tax ba fan yi ngeen gëñoo gi ci yeneen émission waaye dinañ buñ jàllee ci li ñu dëgmal muy ziar bi insha allahu rabbi dina leen indilaat mboolem émission yi muy alxibaada wal xidma ak kalimatul haq ak njàngaleem Cheikh Abdou Salam Diène ak émission majalis yi dina leen ko indilaat kon mbokk yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm waaye di ñaan yàlla suñu borom tabaraka wa taala gépp jaamu yàlla goo xam ni jaamu nañ ko ci koor gi rek suñu borom nangul na ko waaye nag di wax ni génn nañ ci koor gi mboolem yu baax yi nga xam ne daana ko ci def muy jàng alxuraan ak lu mën a doon rek mbokk yi di leen soññaat bu baax a baax di wax ni donte ñu ngi ko doon def ci weeru koor waaye nag buñ génne ci weeru koor gi ba tey nañ ko sarale ndax jaamu yàlla gi moom nekkul ci weeru koor rek lañ koy def waaye nag dañ koy weeru koor rek lañ koy def waaye nag dañ koy def ci buñ génnee koor ak buñ nekkul koor kon di leen ci soññaat bu baax a baax xam naa ni insha allahu rabbi émission yi nga xam ni diggoon na leen ko muy émission yi ma lim léegi insha allah rabbi dinañ ci dikkaat ak yéen waaye nag di leen di waxal ni waa Daara J TV Mboro moom kontaan nañ ci yéen bu baax a baax tey ñoo ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñi nga xam ni yéen a ñuy bàyyi xel bu baax a baax ba saa bu ñu dugalee suñuy vidéo rek gis nañ ni ko mbokk yi soxla ak ni ko mbokk yi di bàyyi xel kon mbokk yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen jox dig daje incha allah rabbi ci yeneen émission kon ñoo ngi leen di ñaanal jàmm jërë ngeen jëf.